assalamu alaykum mbokk yi tay la di bir fuk fan ak juroom ñet ci wéru nday koor ci atum jinn ak ñent témir ak ñen fuk ak ñet ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam depok ñaar fuk fan ci wéru février ci atum ñaari jinn ak ñaar fuk ak ñaar fuk fan ak juroom ñet bokul ci lim yu fatte lim bu rafet la ko tay ci dibir ji rafet na li ñu ci tatal ko tan ko mom dibir moy ku ca watu wala ku ca taggo ñaanu bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga defal ma taxé ci aljana ak muccu ci sawara اللهم إني أسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار حديث بسبي نبي صلى الله عليه وسلم ينا من تعار من الليل فقال كيف كو خامن داغا جوك سي غوديغي باي سي نلاو دالي واخ نان غي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوه الا بالله ثم قال داري واخ اللهم اغفر لي ياو يالا يال نغا ما جيغال او دعا ولا مو نيان استجيب له ديسنا نانغو اك نيانام فان تودا وصلى قبلت صلاته بو فكي دا فا جاب داري جولي ديسنا نانغو اك جوليم حديث بي البخاري مكو نيتالي waxtu julli suba waxtu ndanta bi juroom ben waxtu tegal fukki simili ak ñent tesbar ben waxtu tegal ñen fukki simili ak juroom ñet takusan ñent waxtu tegal ñen fukki simili ak juroom ñet timis juroom ñaari waxtu tegal fukki simili ak ñent ge juroom ñet waxtu tegal ñaar fukki simili ak juroom lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penko ñaar fukk ak juroom ñaari kilome ju ne wañal ben simili soko fete sowu ñaar fukk ak juroom ñaari kilome ju ne yokal ben simili soko fete gannar wala salum temere kilometre yu ne yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ñaari waxtu wutegal fanweri simili diso juroom ñaari waxtu wutegal juroom ñenti simili yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.